dinaa fi laa biire saa bopp ak samay dëkkandoo ak saa moroomi murid yi ak samay waxandoo. dinaa fi laa biire saa bopp ak samay dëkkandoo ak saa moroomi murid yi ak samay waxandoo. ma jóg te ndaw léegi man mii ndaxte yàlla ma raw ndax man dama gisatul kuy bëgg raw ak a daw. mu kii ki jàllaabi ak xabtaana kii persol kuy doore jébbulu fa bii moo na muy jëme kaw. ku sàkki seere ni man kat léegi jébbulu naa kookee na muy dox di fooye te ka def yëfi ndaw. murit bu wax ni mbalam lu mu sol di am mu teg ak mu fas gis tin mu am lu mu naw. la taalibey waaje duy fas di boloor ak i bon di samba semmee ki kaalaat jëkkiit ba xasaw. waajaayu taalibe ak taaram ba koy mayutul am yàlla am sëriñam am barke yeewu la yow. yàkkamti baaxante li yàkkamti tex sa dugub mu sax nga xëy di ko dog moo dox bi xaw ma li xew. fu dee fi duufale waajaay ak alal sori fa dafay rayul xol te jéggal lii ma wax ak a sew. fanweeri at daana am koo xam ni daana ko am fi kër sëriñ di fa yalwaanee karoo te ka yiw ba yàlla geesu ko ak yónneen ba ak sëriñam sottil ko ay xéewal ak ay barke yi tawa taw. moo luy mbirum ku amul lii ak ka dal di tawat nan xellu gaa yi te suuxat ak murit ba mu law. nit ñi nga gis jaruñoo waxal jaruñoo defal loo man di def yow de ko def ngir yàlla daal. nit ñi nga gis jaruñoo waxal jaruñoo defal loo man di def yow de ko def ngir yàlla daal. loo wax waxit ñuy wax lu bon loo def defit ñuy def lu bon loo jub jubit ñuy dëng daal. loo soññu soññit ñuy saxal mbaa sax ñu fay kuy def béréb saytaane ñëw fay kooti daal. koo ji tere jëf ju bon laa wax ju bon ma nga lay tere noonoo ko bañ lii xam ko daal. koo ji fexe yóbboo ko won fu ñu jub ñaaw ma nga lay fexe teggee ko fa ñu tey niicu daal. lii nag jagam moo am la gën ma nga yeewu yow faf wàcc ñëpp ak seeni yëf tey waaxu daal. lii nag jagam moo am la gën ma nga yeewu yow faf wàcc ñëpp ak seeni yëf tey waaxu daal. loolu sëñ Mbay Jaxate moo ko wax sëñ Cheikh Samba Diarra Mbay dañ Sëriñ Tuubaa jëfi wilaaya la ma woon dindi la woon waccal ñoon def fi leneen di ma ko won ki ma gisee la ma taxaw. tegtal ma yoon njëriñam di woon ci xeewalam bor xam ma boo di ngërëmam ki ma gisee la ma taxaw. jaayat ganaar moom mamatal bi teeki biir ku ma jiital moom la ba kenn du ma la jël xol bi la ba doxul xolam. yow ma alasu na ko laaj ñu ni ko waaw te di fi xaaj moo bee la dal mi nag waaj te dal mu fay yen yenam. xalu banga sunu yonan moo njëkke waaw naka ni waaw ñu naan ni waaw soppati bañ ku ne ni waaw tey déglu waa ci ndigalam. ruuyal du nga mën a ragal yee ak cofeel bi leen yëgal am na keroog ñu ñu xam-xam bu tey lañu ko xam. sunu yonen booba la woon gënam ñi gën booba la woon murid yi booba la ñu woon booba la Bàmba gañe woon booba la waayam fa loon baax gi fi tey booba la woon
ne ci nit ñi nag njëkkam ku di alaaji laa di woo ku di muqaddam naa woo boole ki seex ma ci woo na di lambay kambaan na di leen yëgal kii ma fi gis te kii ma gis ku ko fi gis te àndul ak moom gën a gis gëm fi mbaa saful xorom Sëriñ Tuuba ñoo ngi taxaw ci sa ginnaaw jublu la woon ñëpp gannaaw foo mën a jëm yóbbu nu gaaw yàlla sa barke maa parce que léegi bi mu ko bindee ba noppi ma dem Njaaréem nekk li ko sëriñ bi da ko wax ne nañ koo dugal ci wanagu jigéen ñi te sëñ bi nanguwul ko fa mos a wan leen ginnaaw nettali ab yaat yi keroog lu ne woon ca kër gi tey xewal sëriñ bi nag koo sëbal mu yóbbaale moom nga gis kooku di ko jaar Ousseynou Gueye moom sëñ mu taxaari barkeelu ci loolu waaw barkeelu ci gën koy moom bàyyi ma ko daan jàng bàyyi ma daawul tey bàyyi ma ko daan jàng